billahi képp ko am xel su fekkee da ngaa def loo war a def benn sa portable bii nga yor bii moom la saytaane ñëw léeg-léeg di la xiir nga am fooy dugg jamono jii laay wax billahi di am yooyu xool ta nga xam kenn lii waroo ko xool xam nga ne xiir la lii nu suusi du alxuraan du sunna lépp da koy tere. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. xam nga ne lii maanaam ngor da koy tere kersa da koy tere léeg-léeg saytaane mën na laa man loolu du ma ko weddi ndax doo nekkoo ma laaj waaye boo ca noppee baagal ba toog war ngaa xam ne yàlla dana ñëw xam nga nag kañ lay ñëw buy ñëw nag li muy ñëwee léeg-léeg yàlla na nga xam ne lii loola la ndax ñu bëri léeg-léeg yàlla ñëw ne leen loola du woonu yoon na ngeen ko defee waru ko defee noonu ba noppi duñ ko xam léeg-léeg yàlla da leen di bàyyi bañ dëgg soxna bàyyi leen bañ dëgg soxna bañ ciital macha allahu taala ba nga xam ne ñëpp ne nañ ci maanaam kii moom macha allah sama borom ñëw ne ko yaa nga doon xool te waroo ko woon a xool da ngaa jiitu woon sa bànneex bànneex boobee yaa ngi ko waroon a nekk ni ko ba ci kii nii waaye da nga koo jiital da nga ko anticiper ngeen di wax da nga anticiper sa bànneex bi loola nag kon néggandikul fii mooy li nga war a yëg ci kii doo ko yëg su ko defee kooka itam moom yëg na ne maanaam góor nga ne gone léegi waaye ndekete am na lu xew li xew nag lenn képp koy mën a lijjanti mooy nga dellu ci sa borom yàlla waxoon naa ko jenn waaye barki démb ma ne ko bàyyil ba guddi nga toog fi barab nga ne yàlla maa ngi nii na ko dox ba daan waxee man Mor Ndiaye maa ngi nii dégg nga dox ba dafa daan wax yàlla man Mor Ndiaye maa ngi nii lee ma defoon xam naa ne du lu ma waroon a def sama bakkan bi képp moo ko def lool ak saytaane mii nga xam ne si da nga koo may doole képp moo ko def lool waaye man maa ngi nangu ne loola njuumte la rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li maam Adama ba mu laalee lam laal lu mu wax rabbana zalamna anfusana lu mu ci rek wa in lam taghfir lana sëñ bi ñàkk jom ci kanam yàlla ayut ñàkk jom ci kanam yàlla ayut laa wax nun ni yàlla sa borom bindee foofu force ñu ñàkk jom foofu force ñu ñàkk jom laa la wax nii lekk ci sëñ bi xiiwali yàlla yi ba pare wala ba digg di ko mooy defe nga ne loolu jaar subhanallah loolu dafa jaar ah lekk ci xiiwali yàlla yi ba pare lekk ba reg maanaam nelaw ba na say ba nelaw yu doy nelaw ba man tamit ñaar man fii gis xéwal yàlla yi musiba la nar a indi suñu mbir de billaahi musiba la indi parce que maanaam ñun dañ koy jëfandikoo moo baaxul yow da ngay naan man di macha allah lekk mu neex macha allah tëdd fu neex macha allah di nelaw mu doy macha allah ba pare loolu ndax li ci yàlla sa borom yeeyoo mooy ñu koy mooy ndax loolu la ci yeeyoo waaye danoo ñàkk jom loolu man de man xaw ma leen man seen bopp yéen kenn tumatu fi tumal kenn dégg nga waaye maanaam taxaw ci kanam yàlla ne ko damaa ñàkk jom moom maanaam du dara ak ci ab jaam ab jaam ñàkk jom rek danoo ñàkk jom dong la ñàkk ndax bu ñu amoon jom duñ fi jëfandikoo xéewal yi ba pare wala du ko mooy ah te kat li gën a doy waar mooy yow ci ay xéewal ak ci nga koy mooyee yow moo dara yow ba dara booloo amoo ko te li nga amagus néew maanaam ba fa séenoo koo delloo ko ci ñu ko waaye da koo bëgg a jël ba moyee ko yow bëri yi ñu la jox di amoo dara loo ci def lu may di ci siraan yi woon xanaa xalaatoo silmaxa yi xanaa gis ñi nga xam ne dund nañ ba faatu mësuñu gisuñu dara waaw sa noppi yii nag nga bëgg cee diglu lu araam ñi jël ak garaawati nag waliyaasu billahi taala mooy dégg nga ma sa loxo bii dégg nga ma maanaam nga di ko tàllal muy dem te nga xam ne maanaam doole ji muy demeeg yëpp ak kàttan gi nekk yëpp moo la koy jox nga di ko tàllal di ko jëmee ci foo xam ne si xam nga ne lii ah man de doomu aadama xam naa di jaaxal na ah
xanaa yàlla nu bind noonu rek nag moo yàlla na ko bind noonu rek ndax xam nga suñ bakkan yi dafa doy waar inna nafsa la ammaaratu bi suu waaw léegi-léegi nit di def mooy yàlla jamono bi mu koy def xam na ne lii muy def ak mooy yàlla waaye day mel ne seytaane moo ko ci man dana ko def moom mu xaw koo naqari sax dana ko naqari ay fan ndeysaan muy toog di sentir wax dëgg yàlla wóor mu ko woon a def nangam mooy an nafsul lawaama ñu bëree bëri sama kalaas gi nafsul lawaama lañ yor nafsul mutmain ak guñ ci mooy da ngay def dara sa bakkan ñëw ne la xam nga ne lii waru ko woon a def de xam nga lii waru woon def xayaa ko tey mbedd mii ngay dox gis si jigéen yoo xam ne si sulu dara lu baax nga di ko xool yaa ko xool lan moo tax nga di ko xool yow dañu ko tërëwul yow yàlla la koy tere de ba noppi yàlla mi la ko tere mi ngi lay xool nga di ko xool xam nga loolu gën a garaaw loolu garaaw na sëñ bi yàlla mi ngi lay xool ba pare nga di ko xool est-ce que kon am nga kersa ci yàlla ma laaj la sa diggante ak yàlla ndax fekk boo ko rusoon dëgg ndax nga def lii te Baye Daouda mii nga xam ne si maanaam moom yow da nga xam ne am na fu mu la teg képp yaa ngay rus moom mu gis la ngay xoolu jigéen xanaa man war maa rus man Baye Daouda mii gis moom maanaam ma jàgg ma ne jàgg jigéen di ko xool nii moom day jëkk a tiit day tiit li mu njëkk a def day tiit waa kii te day tiit ba pare du ma ko mën a wax man du mën a jàpp saa loxo ne ma suñu liggéey def jadoo du ko man waaye daal dana am lu jóge ci moom kon dégg seytaane bari na suñ ko nattale woon ne am na itam day jàppal ne seytaane man rek waaw bu jàpp ne maanaam asanku naa de dëgg la seytaane ji ma man ci jamono bu jooju waaye man naa am a dellusi waat waaw xam nga nag ndeysaan dama néew doole wilaay waaye bu fekkoon ne li ñu yàlla tere dañ ko bàyyi complètement définitivement maanaam góorgóorlu ci li mu ne nag suñ xol yi dañuy yëg ne ak leer moo ci nekk billaahi dañ ko yëg billaahi dañuy yëg xalaawatul iman ban neexu ngëm yàlla dañ ko yëg mooy yàlla yi ñoo bëri ci suñ jamono jii lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi ziran wa mbégte amatina ci mim réew surtout ci dëkk sell bi di Touba ak li ko wër waa Quincaillerie Al Mountakha ñoo am ay bagages yu mucc ayib ci njëggu xéewale yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg taxawal sa bâtiment maa ngi lay wax nga ñëw ci Quincaillerie Al Mountakha façon fer boo bëgg am na fa am na fer importé ba ci local tàmbale ci 12 ba 6 ciment moom ñoo si jël pay yëpp patase ci ñoom boo ci bëgg moo xam Dangote Sococim ba ci ciment Sahel am na fa bay won seng 034 ba ci 023 lépp lu aju ci wàllum lumière façon bu nekk ñoo ma ci doy ba tey lépp lu aju ci wàllum plomberie façon bu ne am na fa waa Quincaillerie Al Mountakha lépp lu jëm ci wàllum bâtiment dëgër wóor ñoo ma ci doy lépp lu aju ci wàllu bant façon boo soxla planche samba poutrelle pont bàyyiwun dara ba ci peinture si la teg essuyeur intérieur ak façon bërgo boo bëgg rek am na fa 2000 litres 5000 litres 3000 litres ba 1000 litres dimension yëpp day am dimension tiwo 125 200 250 110 maanaam doo fi ñëw te jëloo li nga soxla lu fàtte yow mi nga xam ne da nga bëgg ay kore yu leer te mucc ayib Quincaillerie Al Mountakha am na lépp ci wàllum bâtiment manqué wut dara yow mi nga xam ne da nga bëgg jokkoo ak ñun defal 78 142 34 33 ñu bamtuwaat ko 78 142 34 33 wala nga def 76 456 13 00 76 456 13 00 jokkoo ak ñoom foo mën di nekk ci mim réew ñi ngi féetee ci dëkk sell bi di Touba ci sow jumaa ji nga mel ne ku jëm Daaru Tamsir hôpital Ndiaye foo laaj ci Quincaillerie Al Mountakha wala nga woote ci numéro yi da nga agsi ba ci ñoom kon nag dawal baraw ñoo ngi lay yuuxoo ko soo waka naw aw rab bu koy xaj ci baw na yokk xel rawagut waa Quincaillerie Al Mountakha ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Amadou Bachir yàgg fi lool te ànd ak wér jaa ngeen jëf يوم ألست ولد الشفاعة